asalaamaaleykum mbokki internet yi mbégte contentement la ñu am comme niñ koy defee saay su ne kii ñu jàkkaar lool doon na koo xam ne du gan ci seen i bët waaye tamit du gan ci siti doon na koo xam ne saa bu waxee ñu déglu ko waaye saa bu woyee mu neex kuy sa papa Thiat Seck mooy sa papa loolu rek daa neex ba tax na kii ñu jàkkaarloog mooy Amady li ñu war a waxtaanee bari na li fi jot a jaar bari na wax dëgg neex yàlla jot a dégg ay écho bari na balaa loolu dañ lay bàyyi nga nuyu ak mbokki internet yi. waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëgg Amady di ñaanal ñi nekk ci suuf yàlla yërëm leen di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw yàlla génne leen fa te buñ fa génne yàlla buñ ko xamante di nuyu ñëpp daal waaw maa ngi nuyu Sénégal yëpp waaw. Amady ku ne xam na ne jamono ji seen jamono la ku ne xam na ne jamono ji musique wuy si na leen seen papa la mu liggéeyoon pour man jot na pour mu sotti ndax ay doomam osé nañ taxaw ne dañuy def musique osé nañ taxaw ne lépp lu nekk ci game bi ñoom ñoo leen dàq waay waaye képp ku nekk ci game bi di téye micro ñoom ñoo la dàq waay. non du question ñoo dàq sax mais dañuy lépp loo gis rek sant yàlla la. Thiat nag dafa nekk nit koo xam ne moom mérito na lu ëpp lii di la wax ne ñii moom dañuy jàng rek ba tey xamaguñ dara. ñu ngi sant yàlla di la wax daal Thiat daal lu muy am ci aar lii moo ci gën a ndaw waaw Thiat moom amagul dara moom waaw. ñu gis la Amady yow yaa nekk mag ci Marème ci Mame Nar depuis boobu ak léegi yàgg na yàggul yaa ngi ci sa ginnaaw papa di ko bëfal di ko awu pendant tout ce temps Amady mën na way macha allah saa bu woyee mu neex lan moo tax Amady jëlagul yoonu boppam papa moo ko bàyyeegul wala. non du gëstoo papa moo ko bàyyiwul man sama papa sama bàyyee ma dem sax du ma dem parce que ñun luñ am Thiat moo ñu ko gënal waaw ñun moom bu ñu Thiat libéré nit ñu dem leen ngay jël seen yoon boobu sax duñ ko def parce que ñun ñu nekk ci ginnaawam lim ñuy apporter dafa bëri waaw ñu ngi sant yàlla daal waaw mais ñun moom Thiat lañ am quoi waaw mënuñoo am lu sut Thiat mënuñoo am lu gën Thiat. dëgg la Thiat bu leen bàyyee sax du ngeen dem waaye tamit maanaam boo déggee ma waxee foofu dafay toll foo xam ne maanaam mu ne leen aca dem leen ngeen mbëkkante ji mais teewul saa bu ma leen soxlaa ngeen ñëw est-ce que jotul ndax tamit gis nañ Mame Nar mu ngi toj gis nañ wax dëgg neex fa yàlla macha allah ay doomam ngeen waaye yéen a ngi def li nga xam ne moom moo war. mais ñu ngi def loo xam ne moo war mais lu jot yomb waaw àddina bi moom saay jàpp naa ne lu jot yomb quoi xëy na nag daa jot a gut di ñaanal suma rakk Mame Nar lii mu génne yàlla na ko jég waaw yàlla boo ko si dara doog di ko ñaanal jàmm. balaa ñu ñëw foofu dinañ ko dugg sax waaye il fallait que ñu taxaw si sa carrière Amady ñëw opté musique fa seenee dugg ci musique depuis boobu ak léegi gisuñu Amady génnee son gisuñu Amady def dara benn projet pendant tout ce temps lan moo waral loolu. waaw mais sant yàlla rek am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla boobu ba tey ñu ngi ci aar bi di way ba ñuy way man wayuma te wax dëgg yàlla ñi may bàyyi xel mën naa ni bàyyiwul ñooñu xel kon man sant yàlla rek moo ma war am na ñoo xam ne way nañ ba dee kenn xamu leen waaw kon man sant yàlla rek moo ma war. pendant tout ce temps nga toog defoo dara nii clip nii dara mais sa papa moo la ko tere wala. loolu tamit faa ñu comprendre ko. non paa bi terewuñu dara paa bi chaque jour saa yu xëyee mu ngi xool luy jëmale sunu aar kanam mu ñu koy wax di ko def toujours mu woo nit ni ko pour mu jàppale di wala di wala lii kon paa bi moom wax dëgg yàlla mu ngi ci loo xam ne mu ngi jëmale kanam quoi te xam nañu ñun ñu ngi jëm kanam parce que ñu ngi sant yàlla bu baax ñëwuñu suñ benn morom la. maanaam man la doomu Thiat Seck rek dafa neex bu leen neexoon ngeen profité wu génnee son wala profité wu def dara comprendre nga maanaam ban éducation de base lañ def si yéen ba tax ngeen ñemee toog uuf ci ginnaawam lu mu leen wax def leen ngeen def lu mu leen wax bàyyi leen ngeen bàyyi ak jamono yi fu soo bis tool. parce que alaaji nit ku la jiitu ci néeg bi la ndam moo la mën a wax fi ñuy taalee laan bi noonu lañ koy waxee waaw Thiat nag wax dëgg yàlla aar bi moom def na ci lu nekk wax dëgg yàlla moo tax bu ñu waxoon teye leen dañuy teye rek jël suñu temps parce que xëy na moom gis na loo xam ne mënuñu koo gis waaw. pendant ce temps ngeen toog di xaar jamono tey jii nii Amady dem nag ba ne carrément jot na ma tàmbalee dugg ci événement yi jot na ma tàmbalee organiser événement waaye tamit jot na maanaam as néew nit yi ma am jot nañu tàmbale maa wuy si
tax nga ne da ngay organiser événement lu waral loolu. mais man loolu dara waralu ko loolu non kenn déewuma non barke Serigne Saliou kenn déewuma waaw mais loolu gis naa ci ay message yu bëri gis naa am ko ni moom de léegi mu war papa ji ay message yu bëri dama ko ci gis mais nag ñun dañoo nekk nit koo xam ne li ma lay wax rek ñun caat lañ am liñ bëggoon a def nii même buñ bëggoon a tëgg caat nit ñi buñ tëgg ñun duñ tëgg wax dëgg yàlla parce que moom li ñuy wax rek moo ñu jiitu ci aar bi moo ñu mën a wax loo xam ne dinañ ko dégg li ñuy dem di wëri ji feneen wala di ko wëri ci ay nit ñun am nañ ko si suñu pap waaw moo tax daal wax dëgg yàlla loolu defuñ ko pour bëgg a dem quoi waaw. ñu bëri ñu ne Amady day fippu ndax li Mame Nar génnee album gaa yëpp di daw ci album bi léegi Amady nag foofu dafa bëgg a wane boppam est-ce que tamit nekkul loolu. gaa yi wax laay wax nag. waaw ban gaa yi mu wax lool. gaa yi ci internet ñu wax yooyu de. gaa yan la. mais yow tontu rek. ah déet non wax dëgg yàlla su may tontu moom damay tontu loo xam ne wax nit la li nga wax ni du wax nit. Mame Nar sama rakk la. Mame Nar du ma ni ñoo bokk baay dama naan ñoo bokk ndey ak baay. man li may seq ak Mame Nar seq ma ko ak kenn ca kër ga. parce que Serigne Saliou Mbacke. Mame Nar li may wax wala man tamit li ma koy wax amul kenn ku mu koy wax ci kër ga. kon am na wax yoo xam ne sax du waxi nit. ñi am xalaat boobu noonu lan nga leen di wax. waaw ñi am xalaat boobu xam nga àdduna bi moom saay boo bëggee noppalu da ngay bàyyi nit ñi ku nekk ak sa xalaat. wax dëgg yàlla parce que nit ñëpp yemuñu. dégg na waykat bi nee na yàlla dafa bind te yemalewul. waaw mi ngi noonu nag kon ñun nag wax dëgg yàlla man àdduna du neex ba ma bàyyi Mame Nar àdduna du neex ba mu bàyyi ma sequñu ko sax wax dëgg yàlla waaw ñun moom nit ñi moom seen làmmiñ lañ yor di wax rek wax dëgg yàlla waaw ñoom nañ leen bàyyi ñuy wax rek. ku ne xam na ne gis nañ mu génnee album bu bees yàlla na ko jik mu toog pendant tout ce temps mu noppi waxul Mame Nar deful dara communication sax amul ci album bi mu xëy rek génn noo gisee loolu. waaw mais sant yàlla rek nu ma ko gisee sant yàlla rek waaw sant yàlla rek te di ko ñaanal mu jikko. mais tamit est-ce que nekkul préparation bi ngeen di wax seen papa da leen kaa préparé day ñëwaat foofu noonu koo xam ne deful communication deful dara man ba may mujj seen kër bu ma jumul maa ngi yow ñoo fa nekkoon. mu mujjee dafa mais man maa ngi naan kii est-ce que instant bi mu ngi ci musique est-ce que mu xëy gis mu génne album est-ce que nekkul tamit préparation bi ngay wax mooy seen papa mu ngi leen koy préparé est-ce que tamit nekkul loolu. waaw parce que xam nga yow mi buñ la woowoon tey ni la Mame Nar day génne tey album ak ni mu nekkee xale ni xam nga doo ko gëm. waaw léegi nag lii lu war a génn la rek génn surprise bu war a génn la rek génn te ñu ngi sant yàlla nag ba bi mu génnee safa doomu aadama yi waaw. gars yi nee nañ ñu bari dañ ci doon xaar Amady ak Mame Nar mais gisuñ seen son bu war a non def nañ dina génn léegi. am na lu ngeen jot a def yéen ñaar. am na lu ñu jot a def dina génn léegi incha allah. voilà muy noonu ki ñu fiy toogal doon na koo xam ne wax dëgg neex fa yàlla kenn dootu ko naatable ci mën wayam ki nga xam ne moom mooy doomu Thiat Seck te maanaam caatay sama baay rek loolu sax la pour man caat wayee na nu ne caat doo ko génnee ci meilleur 3 meilleurs ñoo xam ne ñoom ñoo dàq way Sénégal doon na koo xam ne mbapat na ko kenn dàq ko live heure bu live fee nga bég te heure bu téye micro nga bég keroog ñu gis mu wax ju am importance ci soirée bu mu doon joué bu mu jumul escale la mu wax ba ne waaw man jàngale rek laa fi nekkee comme que jàngal naa ba tey gis ngeen Mame Nar ni mu def macha allah damay jàngale noo gisee kàddu yooyu. waaw mais caat moom du ma ne suma juumut sax caat moom ci àddina képp kuy way yaa ngi koy roy ba si jàngkati wax dëgg yàlla caat moom képp kuy way ci àddina bu ñu waxalee yàlla rek yow nga waxal yàlla di nga xam ne képp kuy way di nga way caat. alaaji nga songu foo xam ne ñi ko ñemee biir Pikine bariwut de wala ñu ko ñemee biir Guédiawaye bariwut de ci feesal bi ci lépp muy Ravin naam Samba Jara sax moo koy jël par yenn saa yi feesal ko Pakaay Mbaye tamit di koy jël par yenn saa yi mu fees yow nga ne jot na pour nga àngu foofu jot na pour nga jël foofu Amady fit boobu noonu ku la ko dee Amady. fit googu kenn déewu ma ko li lépp liggéeyu paa bi la rek dëgg yàlla li ma lay wax rek mën naa ni maa mujjee ñëw ci aar sama soirée bi ma njëkk a def
gis nga ni mu mel sama soirée bi ma njëkk a def di sargal sama papa gis nga ni mu mel kon ñu koy sante yàlla rek lépp liggéeyu paa bi la rek waaw ñu koy sante artistes yi nga fi tudd nag maa ngi leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal bi ñuy tëgg muy gën a fees waaw. ku ne xam na ne Ravin Alaaji yombul feesal mbaa du li nga mujjee tëgg rek tax sargal bi am ni mu doxee ndax sargal sama papa nga xëy la 13 nga ne da nga koy jëlaat est-ce que nekkul Alaaji yaa ngi ñeme loo xam ne mbaar yaa ngi xalaat bu réussirul ñaanuñu ko yàlla nag ñun ñëpp wax dëgg neexo yàlla mu réussir lañ bëgg ndax xale nga da ngaa nekk ci yoon am loo bëgg te man moom maa nga fa lépp laay dugal. waaw mais ñun paa bi liggéeyuluñ loo xam ne dañuy tëgg muy bañ a fees paa bi liggéeyuñu lool wax dëgg yàlla ñun moom fii nag yàlla rek moo fi nekk yàlla rek moo mën a feesal mais am nañ yaqin saa yu ñu tëggee waaw dinañ gis suñuy nit quoi waaw parce que paa bi liggéeyal nañu lool. ku ne xam ne mois de décembre day saturé mois de décembre day nekk mois boo xam ne ñëpp dañuy daw kenn ku ne day nekk ci li nga xam ne moom mooy ay programme am wala yenn affaires yi nii yow nga woote ci mois buuxante mois bi nit ñi di xëccoo nga ne nag da nga ciy woote ah Amady lu waral loolu. mais yow le 13 décembre kan mooy tëgg Dakar fii. le 13 kan mois de décembre bi laa wax waxuma ci 13 bi ci mois bi laa wax. mais nit ñi man kay man ñu ne sama ginnaaw rek laay déglu buñ ne maa jëlal jour bi dama koy jël waaw. maanaam fit bi laay waxee côté fit bi foofu laay waxee. mais Fall man moom bu dëgg yàlla su ma ragalee dañ maa war a rey mbokk mi ragal sax aw ma ko waaw dëgg yàlla mbokk mi ragal moom aw ma ko ci àddina. léegi nii bu baax a baax tey ñu ñëw seet si le grand chanteur le plus jeune des chanteurs sax lañ ko war a mën a tuddee mu di Amady nekk doom ci Thiat Seck tey nga nekk chanteur nekk xale am benn chanteur boo xamante ne nii bëri nay idole yoo xamante ne nii moom la ñuy roy mu di Wally Ballago Seck ñu woowoon ko fi yàggul dara ñu woowaat ko fi tey woo ko fi nag rek mu wuyu ji daal di ñibbiwaat tey ji ak bi nga yëgee loolu en tant que xale en tant que chanteur boo xamante ne ni tey am na ay royuwaay tey ak bi nga yëgee loolu wala nan la def. mais Wally moom Wally suñu père la suñu lépp la wax dëgg yàlla ñuy sant yàlla ba bi mu demee si jàmm ñu bowaat si jàmm wax dëgg yàlla loolu moom kenn yéenewu ko wax dëgg yàlla te ñu ngi koy ñaanal kaa boobu moom yàlla bu mu fi amati wax dëgg yàlla moo xam muy moom wala muy keneen yàlla bu mu amati genre bis boo gisee artiste bu mel ni Wally ñu koy woo gauche à droite moo def lii moo def lii yow en tant que jeune artiste buy soog a door tey genre yow voilà lan moo la war a mën a motiver ba kenn du la dégg ci yenn affaire yeeg yooyu. man de wax dëgg yàlla ñaan naa yàlla lépp loo xam ne si lu ñàkk fula la wala mu nekk si lu ñàkk fayda gëm naa ne kenn du ma ci dégg waaw parce que nit ku nekk ci yarim bi quoi te man moom amaana man émission yi sax dama koy daw MD mi du ma bàyyi ma fenn waaw te Wally moom suñu père la suñu lépp la quoi te émission yi moom li ma koy daw dafa bëri kii su ma jumut ay semaine a ngi nii may woo ma ne ko émission yi baal ñu bàyyi ba ci kanam ma bañ koy def waaw mais ñun moom ay xale lañ te ndaw lañ quoi nañu ñëpp ñaanal si affaire yi ñuy def nii waaw. acca léegi kon dañuy dugg ci le 13 décembre bi nga xam ne da nga kaa woote fii nii ci Ravin lan ngay wax nit ñi ak tamit lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi koy waaj ak naka lañ koy paree. waaw mais le 13 bi ñu ngi ci woo ñëpp di ci woo soppe am di jàmm bàyyiwuñ kenn képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi ba bitim réew ak foo mënti nekk waaw ñu ngi lay invité foofu le 13 bi rek. ok ak le 13 bi nekk benn jour boo xamante ne ni tey ak ci date bi nga xamante ne moom nga ko choisir nekk date boo xamante ne ni date bu saturé la sànq laaj nañ la ko nekk date boo xamante ne ñi si organiser daa bëri yow da nga jàpp ne kenn du ci organiser moo tax yow nga profité ci organiser si wala yow da nga ko organiser ngir gëm ne que ne voilà lii ma organiser samay fans dinañ ñëw dinañ toucher bis bi. non man ñaan naa ne ñëpp organiser si le 13 boobu mais fii Fall Yaram fii yàlla rek moo fi nekk yàlla mooy feesal comme li ma la wax rek waaw bëgg naa ku tëgg yal na yàlla feesal sa bis
mais man am naa yaqin ni sama bis dina fees quoi waaw. ticket yi. ok actuellement nii fan la wàccaay bi toll actuellement nii. waaw wàccaay bi de pare nañ wax dëgg yàlla ndax ticket yi moom jeex na wax dëgg yàlla. ok léegi moment yi est-ce que yaa ngi ci répétition yeeg yooyu noonu affaire yooyu. non xam naa bu desee ay 4 jours wala 5 jours yooyu waaw MD dina dugal lépp waaw. ñoo ciy ànd rek comme damay wax ci le 13 bi yow est-ce que yaa ngi dox ay jéego dem gis ñi nga war a gis waxtaan seeg ñoom yaatal ko sensibiliser woo ñu ñëpp ñëw ci le 13 jàppale la sa bis boobu. ndax man le 13 bi wax dëgg yàlla maa ngi gis ñi ma war a gis parce que maa ngi gis ki ñaan Babacar ñaan waaw kooku muy sama papa di sama lépp kooku waaw dafa may taxaw comme ni sama papa Thiat di ma taxawoo wax dëgg yàlla moom dafa doon nit ku baax daal di nuyu Matar Wali moom tamit moom mi tëgg soirée bi moom yàgg na maa bëgg jàppale waaw moom li may kii ndekete yoo moom sama mbokk la li may jàppale lu bëri ndeke sama mbokk la maa ngi woo ñëpp daal incha allah le 13 waaw. ñëpp le 13 ñu wàcc surprise préparé ko takk njaaj yi ñun ñëpp ñu pare pour ñëw fan lañ mën a amee ticket yi ak tamit ticket yi ñaata la loolu tamit. mais ticket yi moom waaw mu ngi fi disponible na parce que jeexoon na mais gars yi defaraat nañ mais ku ci bëgg rek après dinañ leen jox numéro bi. voilà dafa am parenthèse bu ma fàtte comme ça ñu tëjee ko mais depuis lors lan moo la teree dem ci loxo producteur wala lan moo la teree signer label pour continuer sa liggéey. jot na pour man. mais lu jot yomb. man jot na de alaaji. waaw mais lu jot yomb waaw lu jot yomb quoi. mais waaw am na ñu woowoon paa bi nag waaw am na ñu woowoon paa bi waaw mais ñu ngi sant yàlla rek parce que ñun moom. sa diggante ak sant yàlla amu ne ñun ñëpp ñu ngi sant yàlla am na moment baa ñu ngi sant yàlla. mais fi boo sant yàlla looy sant waaw yow saay sant yàlla rek wax dëgg yàlla waaw. ok boo amee looy tàggatoo ak mbokk internet te lan lay doon ñu tëjee ko. mais maa ngi nuyuwaat ñëpp di nuyu sama kër mag bi ngeen ma fekk muy Ndeye Ada muy sama bàjjen muy Pape Cheikh mi ak waa kër gi asu di nuyu sama yaay bu baax waaw di gërëmaat sama yaay bu baax di gërëm sama papa daal waaw. merci beaucoup ñu jaajëfal ko.